تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريض الحمد لله والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله
وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق والسنورين وباب مدينة العلم ورضي الله عن سبته وأسراره ممد الأقطاب والأولياء والعارفين ومستند الأكابر والصلحاء والصديقين والبدلاء مولاي أحمد بن محمد التجاني القائل لو اطلع أكابر الأقطاب على ما أعد الله تعالى لأصحابنا في الجنة لبكوا عليه وقالوا ما أعطيتنا شيئا يا ربنا ورضي الله عن سبته وارث أسراره ممد الأقطاب والأولياء والعارفين ومستند الأكابر والصلحاء والصديقين والبدلاء مولاي أحمد بن محمد التجاني ورضي الله عن وارث سرهما الشيخ بجميع مراتبه أعني أبا إسحاق قرة الدهر ذاك الرجال بكؤوس العرفان ما هو إلا هو صاحب وقته وعلى يديه فايدة التجاني القائل لا ألتقي في حياتي سلة وأرى فوق الكبار بلا كد ولا تعب رحمة الله ورضوانه وبركاته على من كون الكون بكونه ولولا كونه ما كان الكون كونا مولانا سنگ أبو بكر برهام sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel di la bëggee bu baax si image bii rafet bii nga wone nga xam ne dëgg-dëgg tey Baay Ñas kontaan parce que lii la bëggoon daana wax ne wal tu'ni sha'niya kawel leen sama mbir yëkkati leen sama mbir gis nga Sang Njaay waxuma la daraja bi ko yàlla jox waxuma xam-xam bi ko yàlla jox waxuma mbooloo mi ko yàlla jox waaye buur gi buurloo nit ñi si Baay loolu amul lu tolloo moom parce que Baay li muy wax si Cheikh Tidiane pour nit ñi far si Cheikh Tidiane dafa toog ba mu yàgg rek mu ne Cheikh Tidiane bul gis taalibe Tidiane bu nekk rek nga ne man kii laay ànd ak mu yóbbu ma Cheikh Tidiane Baay Ñas nee na nekkul ne taalibe Tidiane bu nekk am na capacité jeexal nit si Cheikh Tidiane bu fekkee mën ngay déglu sama xalaat doy la sama orientation doy la maa ngi lay wax ne boo jógee pour dem si Cheikh Tidiane maa ngi lay wax ne yow boo jógee wa aathir fiihi ushaaq wa sawwit fiihi awraaxan ayaaman misla xayraat fa kaabit bihi asraaqan waasir fiihi awsaaqan wa sawwit fiihi awraaqan ayaaman misla xayraat Baay na ne Cheikh Tidiane Chérif fa kaabit fiihi ashwaaq na nga jonkanteeg na nga jànkuwanteeg cofeel yu bëree bëri cofeel yooyu bu kenn tax turul Cheikh Tidiane fa kaabit fiihi ashwaaq ñu ne ko Baay yonent Yàlla Muhammad lépp lu mu digle mu si jëkkoon yonent bi daan digle julli lépp lu mu digle woon da koy def est-ce que yow Baay bëgg nga Cheikh Tidiane Baay ne ukaabidu ashwaaqan Baay moom أكابد أسواقا تزيل المدامع بسوق حبيبي والجفون هواجع قال Baay ne nga jànkuwanteeg cofeel yu bëri ngir Cheikh Tidiane Sang Njaay nag comme Baay dafa wax ne nañ jànkuwanteeg cofeel yu tar si Cheikh Tidiane Sang Njaay ne kon taalibe Baay yëpp dañoo war a jànkuwanteeg cofeel yu tar si Baay gis nga Baay nit ñi dañ ko jàppe woon sëriñ comme sëriñ dañ ko jàppe woon muqaddamu Tijaan comme yeneen muqaddamu Tijaan waaye am na wax yu Baay wax si Cheikh Tidiane amul mbindeef mu ñemee ñëw laal wax yooyu day mel ni sax Baay bindul wax yooyu waaye ku ñemee wax ne wa jultu fil xayb lam ajid lisaati abdan siwaaya yëgaguma foofu de wa jultu fi xaybil xaybi fa saahadtu jalaalan fi jalaalin fa idan bi adadi xaybil xaybi tad'uni wa tusammini ya Ahmadu Tijaani Baay Ñas ne man maay Cheikh Tidiane teel ñu xaybul xaybi ku am bët ba mën faa dem wala nga am tànk yoo fa mën a demee ba nga demee
ukaabiri أكابد أصوات النسيم المتابع ñu ne ko bàyyi personnalité bi nga am bàyyi daraja bi nga am bàyyi xam-xam bi nga am bàyyi mbooloo mi leen topp bàyyi lu waral sa ronga ñi di gis-gis bàyyi lu waral ngay jooy jooy yi lu ko waral ak sa daraja ak sa personnalité ak sa xam-xam bàyyi na ukaabidu ashwaqan maa ngi jànkuwante ay jógal yu bëri ukaabidu ashwaqan tasilul madami sama ronga yaa ngi wàcc bàyyi li may jooy loolu rëy na bàyyi lan la mu ne bi shawqi habibi ci bëgg gi ma bëgg sama sëriñ mooy Mawlana Cheikh بصوت حبيبي والجفون هواجر waaye ni jamono jooju ñëpp a ngi nelaw ba yandoor boobu mbindeef yëngu yaa ngi nelaw ba seen bari bëdi di laalante أساجل في الغرفة وسط فتفة يسامرني جوسا يسامرني جوسا waaye ne jamono ji biddiwu jaw saaw moom rek ko sanko nga xam ne Ibrahima Diouf ne biddiw bi jaw saaw بدو بجوسا بيا ماري بدلا كنسل هلوم kenn sul hulum ma ne xam-xam bu fekkoon ne ndàmb la ndàmb bañ ko tëj mooy Mawlana Cheikh loolu la ko nit ñi wax sëriñ sa diwlin te moom moo xool bàyyi naan ko bàyyi yow yaay saytu suyu sëriñ si yëpp bu dajee am nañ sëriñ sëriñ si bu taalibe dajee dañuy am nañ nekk sëriñ waaye bu sëriñ si yëpp dajee ñëpp ay ndongo lañ nekk benn sëriñ mooy am mooy Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla na yomb yàlla nga nekk milliardaire kon bàyyi ne sëriñ sa diwlin te moo xool bàyyi naan ko saytu suyu sëriñ si yëpp am nañ sëriñ lii ki nga wax sa diwlin te Muhammad la sëriñ si la nee na mboolem sëriñ bi sëriñ si bu sa kal dak si la biir buñ dajee ñoom ñëpp si waaf dañuy waaf suba kenn du yëg kenn mooy tukki siis bu mooy Mawlana Cheikh saytu suyu sayyidu saadaat sang yëpp buñ dajee
mbóot mu doon fa yëngut bala maa dee ñu naan sang naa day wér buut lii bàyyi du ko bindee ma ne sang ngaay mii nga dégg mu ne bi yonent yàlla moom la aye ñëpp jigéen lañ même kuy takk tubéy jigéen bi sax yéen aye même kuy takk tubéy jigéen bi bàyyi aye même kuy takk tubéy jigéen la benn góor moom sang ngaay ne li tax fii yàlla yi ngay wax xaahuutu laahuutu jabaruutu malakuutu naasuutu lu tax yooyu yëpp ay jigéen la yooyu yëpp c'est des femmes ana góor bi sëy 5 famille lii du jox bàyyi bind ko bàyyi ne wal xaqu taala xadratuhu xamsu alxaahuutu wal laahuutu wal jabaruutu wal malakuutu wa naasuutu xoolal bàyyi ne tajallat fi xadrati sirrihi mu ne xadraat yi dañoo def tajalli ci xadratu sirri yi mbuutam gaa yi yaakaar lu ne mu ne sayyidul wuti xadrat wuti yàlla Muhammad wuti xam suñu ay ñu ne ko mu ne xadratu sirrihi wa ruuhihi wa xaqlihi wa qalbihi wa nafsihi kon xadraat yaa ngi moo tax sànni naa ne sirri yonent bu sëy xaw bu sëy nag war naa jur kon xaw dum sëy sirri yonent bi lan la jur saga ñaare moo tax ñëpp am sër ruuh yonent bi sëy naag laahu ba mu sëy moom lu mu jur ruuh mu gul gis tam xaqul yonent bi mooy gis moom sëy naag jamono ba mu sëy moom lu mu sëy jum jur yaram ñëpp am yaram xal bu yonent bi sëy naag mënagul ba mu sëy moom lu mu jur xol ñëpp am xol nafsu yonent bi sëy ak naasu bàyyoo ko bàyyi ne fa tajallatil xaahuutu fi sirrihi fa hiya huwa wa huwa hiya day mel ni rab ne rapport yi mënu ko rab rapport bu ko rab ñu rob la te rapport yi bëggul ñu rob leen te dootoo duñ ko rab rapport bu bëgg ñu rob ko amul li ma wax ni comme mais rapport du ko rab parce que bu ko rabee ñu rob te bëggul ñu rob ko moo tax du ko rab bu ko rabee ñu rob ko te bëggul ñu rob ko moo tax du ko rab fa tajallatil xaawutu fi sirrihi fa hiya huwa wa huwa hiya wa laahuutu fi ruuhihi fa hiya huwa wa huwa hiya wal jabaruutu fi xaqlihi fa hiya huwa wa huwa hiya wal malakuutu fi qalbihi fa hiya huwa wa huwa hiya wal naasuutu fi nafsihi fa hiya huwa wa huwa hiya xoolal Baay Ñas mu ne wa haazaa maanaa salaati alayhi lii mooy julli gi yàlla julli si yonent moom Baay ne julli yàlla si yonent naa ko jàngale wa haazaa maanaa salaati alayhi Baay ne wa huwa maanaa Muhammadu Abdullah Baay ne gars yi Muhammad Abdullah lañ wax waaye maanaa am mooy li ma wax ne kon wax leen ci maanaa Muhammad moo ne Baay ne ayaa sifatan qad subbihat bismi faa'il mata jihti fi'lan jiiti ayata fa innaki haysu anti wa qad jihti fardan duna shaklin mumasilin fa lawlaaki yabqa alhaqqu haqqan wa ma durri wa lawlaaki yabqa daa'iman an muwasilin alayha salatu alhaqqi bilhaqqi wahdaha la an la takun badra bi ayni wasilin muhammadu nurul haqqi takfi isharatun ila sirri maxfaahu suma muhammadun falaw alima al aqwamu maana muhammadin haqiqata ilmin azzamuhu wa majjadu dañ ci daana aya sifatan yow melo bi qad subbihat bismi faa'il yaa niru ismu faa'il moo tax sànq ñaa ne gars yi dañoo ne jàngu mais ñi jàng ma leen di corriger ñoom dañoo ne fi'il faa'il mafoon sànq ñaa ne bañ naa fi'il moo nag mooy jëf jërëjëf la fi'il moo nag mooy jëf fi'il lu muy nekk lu jëf sànq ñaa ne jëf ji nan lay jiitoo ko ci jëf kon faa'il fi'il mafoon bàyyi na ko sànq ñaa yow la ànd هو الفاعل المرفوع بدم نائبا عن العدد العليا وهو تدبير هو الفاعل المرفوع بدم نائبا عن العدد العليا قل أيا صفة قد شبهت بالفاعل صفة مؤمنة ولا
newul sifati saat sifaati kenn ki nga xam ne day ne bi sifaati saat sifa bu njëkk bi ci biir saat te balaa dara wane sifa ismu saat sifa yonent ismu saat yan saatu baay sifaati baay bi sifaati saat kuy saatu baay bi sifaati saat ki nga xam ne sifaati day ñëw ci baay ba jeex mu door a ñëw lekk bi sifaati saat ñu ne kooku nag mën a xaqan ko muy xaq rutubatan laysa lisaan dara yaa ngi amul ñaanal yàlla nga am milliard xoolal bala maa ne ay sifatan xar subbihat bismi faa'il yow meram yaa ngi ismu faa'il lu tax bàyyi ne matal jihti fi'lan jihti ayna taxaaqil bi nga ñëwee nekk jëf ji booba nga gën a mën a xel ki doon jëf moo wàññeeku di jëf ma ne ki doon jëf moo wàññeeku di jëf ji yàlla nga am ay milliard yàlla nga am borom kër yow borom kër nga war a am takk leen ko soxna Suba ndax ak milliard bi tey mu ngi sa jamaa ku baax ku mën a xitma la ku ne am taalibe la jigéen gu baax la koy wër jigéen gu baax kooku jàpp takk leen ko lu ngeen da ngeen ah day leen tapé waaye xam nga ne amul tapé de aya sifatan taawal bi sifaati saatiha rutbatan laysa lisaani ko aya sifatan qad subbiyat bi sifaati mata jihti fi'lan jihti ayna taaqili fa inni ci sañu naa ne man laa jaay lan moo tax bàyyi ne ko aya sifatan lu tax bàyyi jigéen mooy il faut nga dégg wallahu axrajakum min butuni ummahaatikum Allah ana mufassiruna yi ana firikat yi wallahu axrajakum min butuni yàlla moo leen génne seen biiru yaay laa ta'lamuna wa ja'ala lakum sang yaay ne bu aay bi firi nii kon gars yi am ñu sikki sàkk ci yàlla ne képp ku génne si biir yaay ne ba nga juddu wa ja'ala lakum sama defal na la dikk ki juddu tax wala absaar ma defal leen ay gis sang yaay ne ki juddu gumba wal afidata ma defal leen ay xol sang yaay ne ki juddu muuma la waaye li yàlla wax dëgg kon yaay lan fii la ñuy xaar sëriñ fii la tool Ibrahima Diouf ne napp yàppu naar gerte ku ko lekk. yàppu naar gerte ku ko lekk. law mar danoo naan njëriñ jotaane woon leen. Seydi Bara moo yàppu naar gerte ku ko lekk. law mar danoo naan njëriñ jotaane woon leen. Seydi Bara ma ne gars yi yàpp yi jànguloon naar yi dañ koo geppi wallahu axrajakum min butuni ummahaatikum sànni nee na bala maa firi ummahaat yi damay dem ak gars yi ci li yonent Yàlla waxoon ne yàlla na yomb li yonent Yàlla waxoon ne aljannatu taxta aqdaamul ummahaat yàlla na yomb aljannatu taxta aqdaamul ummahaat aljana mu ngi suuf ndegul yaay sànni nee na hadis bi damay dem ci aaya pour wan gars yi ne ñuy firi mënuñu firi yawma yafirul mar'u min bul dem bés bi nga xam ne yomal xam bu tax nit ki day daw mbokkam lu ci topp déedéet yàlla du wute yonent bi déedéet est-ce que juumu yawma yafirul mar'u min axiihi bu leen soxla yàlla de yawma yafirul mar'u min axiihi dégguma de yonent bi ne aljana du taxta aqdaamil ummahaat kon ñun safara lañ jëm ñun ñi ngi yaakaar aljana suñ suufu yaay yi te yàlla ne yomal xam da ngay daw sa yaay dina daw kon lii yaay sant Bara Ndiaye jërëjëf yow nit ñi dañ lay bëgg di dund di la bëgg di dee gars yi di lay xas ñu lay gën a bëgg gars yi di lay ingaat di weer ku wax weer wax rapport bi dana wax feeñ yóbbante siiw gars yi bu ñëppee du leen xam taxaw wala axrajakum min butuni ummahaatikum yàlla mu ngi leen gën a seen biiru yaay sang nee ne xaqiqatul muhammadiya xam nga am na loo xam ne il faut ñu laal parce que da ngay gis ku nekk ci internet maa gis benn waaye bu ñemee yàlla di jël xam-xam bi di ko wax nu ko neexee nag sans san mais xam nga carte crédit da ngay xoos dugal chiffre yi sànni carte bi nit ñëw dugal lu jow déjà utilisé déjà boo ko naree wax adduna bi yëpp la sang daa wax na ko wala axrajakum min butuni sang nee na yaay xaqiqatul muhammadiya yaay ana
déglu leen bàyyi oh laa tax lu jiw la ko kon bàyyi naa ko foofu bàyyi naa laa tax lu jiw la ko laa tax lu jiw jërëjëf oh isan tara ajiba qurbur rahman yasaru min shay'in ala shay'in lana shay'in wa qablahu wa ba'du sarmada in nuridu ila islam ma tatatu wa ma tawfiqi illa billah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi sang jërëjëf sang bëgg nañ la te du la wecce ko yàlla bind gis nga gars yi seen wax yi yëngulu ñi gis nga li nga xam ne yow inkaar yi yëngulu ci bàyyi ñun tamit inkaar yi jërëjëf da nga la yomb jërëjëf ñu ngi gërëm président Massaer Latif organisation bi rafet na ñu ngi doon ñëpp in nuridu ila islam ñu ngi gërëm sa gan yu sell yi jaam yàlla yu baax yi jaam yàlla yu teel yi xam nga bi tey mii borom xam-xam la kii yàgg na ci faydu kii wax waxuma bi tey bii de bi tey kaw nag xam nga dama sang jaay boobu laay wax salaamaaleykum wa rahmatullah تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريء